wa rahmatullah jërëjëf si Fall laaj nga laaj bu am solo bu bari ay coow lool ci tey ci léegi nii maanaam ci jamono ji muy lu ko mën a ñàkk nag ndax ay déggin rek ki nga dafay laaj de day faral def moom bëgg def salaatu tahajjud mooy julli gi nga xamee ne da ngay nelaw as lëf boo yeewoo soog koo julli ci guddi loolu julli gu am solo la ci diine buñ fonk la mooy dëgg-dëgg xiyaamul layli léegi nag kii da koo bëgg di def te li witar ñaari yoon ci guddi gi ndax yu sax moo wax ne laa witraani fii laylatin waahida genn guddi kenn du ci julli witar ñaari yoon léegi nag kon fekkee da ngay ànd ak imaam bi julli naafila bu defee ba ci witar yow nga bàyyi bañ a witar ngir boo jógee bu guddee nga mën a julliwaat nee na imaam bi ne ko nag yoon sax daa xam le ne inna rajula ida salla maa al imaami xata yansarif xusiba lahu yawman qiyaamu laylatin am wax ne man salla maa al imaami xata yansarifa kutiba lahu qiyaamu laylatin nit bu fekkee day julli naafila ànd ak imaam bi ba imaam def safa witar ba imaam noppi daal dañ koy bindal tuyaabay ku taxawee guddi gi lépp ñu léegi ci ne kon boo ànd ak imaam bi di julli naafila wërte ne ba ju safa witar dañ koy jóg dem déedéet yaa war a ànd mu safa witar ji loolu ñenn ñoo ñu déggee waaye nag nañ bàyyi xel ne albayaanu ilal aysar du ànd ak xokkum maam laa yoo xas mi ne xokkumoon loolu lu mat a xam la maa axisul ahkaam yi lu mat a xam ne mooy fii jëlee àtte yi comme tey masalan rek ñi wax ne yéen sansum dafa fekk ku yor ay xooxitaan daba yu mat junni di ca weddu subhanallah wala dara daal tekkatuma lan la mu ne ko kaay ma tekkale lu gën a yombul yi mu ne ko la mu ne ko ne subhanallahi xadada xalqi wala subhanallahi mil al mizan neel subhanallah li mu bindee fi li mu bindee mopp sa kurus gi loo ma ne tarix la ilal aysar mooy da koy tekkal yoon bu gën a yomb ci baril waaye laa yoxus mi ne xokk mun ci ne dañuy tere subha dañuy tere kurus ak yooyu kon fii noonu la bu fekkee yu tax nee nag ku ànd ak imam bi daal julli naafila ba mu wàññi maanaam ba mu noppi ndax xataa yéen sarifa googu du mu jógee fi mu doon jullee mooy mu noppi ci naafila rek julli bi imaam bu julli bëggoon naafila lépp yow nga ànd ak moom dañuy bëgg tuyaabay ku naafila guddi gi lépp ma ne waaye loolu lim jubloo tegtal des ko ci déggee mooy tegtal ko yoon wu gën a yomb waaye di si jëlee atteb araam ak loolu ñàkk gi araam loolu moom natt lu min dalil min al xaarij mooy ci bitti lañuy seeti ba xam daañu gis benn dalilam déet loolu mat a xam la léegi nag foofu ñi nga xamee noonu nañ ko jàppe dañ ne fekkee da ngaa bëgg a naafila jël nga ne lii yéen sansam junju ba nag doo wuteeg njàng ci xadis noo koy defee kon mooy bu fekkee imaam bi day julli naafila weeru koor nga ànd ak moom ba mu ne ba toll ci witar da ngay ànd ak ñaar kese waa benn tàkk witar bi bu ci sëlmal yow bu imaam sëlmal da nga jóge indi benn tàkk pour mu bàyyi doon witar ndax yéen tam dañoo jàngal ñaari xadis laa witraani fii laylatin waahida genn guddi kenn du ci witar ñaari yoon xadis bu wér la benn xadis mi ngi Sahih Buxaari wax ne ij'alu aaxira salaatikum fi layli witra mooy naafila yi ngeen naafileel yàlla ci guddi gi na ko witar di tëj léegi nag boo àndeek imaam nii ngeen naafila ba noppi nga witar mu imaam witar nga ànd moom witar bi mu sëlmal nga sëlmal jeex na naafila nga am nga tuyaabay naafila guddi gi ba mu daj mooy sunna benn yoon di wax dëgg yàlla waaye fekkee na yow da ngaa taamoo naafila ci guddi gi ngir li naafila ci mujj guddi li mu yor ci ay ngëneel ak ci ay may li ci ne boobaa bu fekkee ànd ak imaam julli safa nga ànd ak moom mu julli witar nga ànd ko moom mu sëlmal nga sëlmal nga jógaat ci guddi gi daal di naafilawaat boobaa boo witaraatut mooy nga xadis benn ij'alu aaxira salaati fi layli witra boo witaraatee moo fekkee witaraat nga bu fekkee witaraat du fatu witar mooy nga xadis bii ne ij'alu aaxira salaati fi layli witra fekkee witaraatoo nag maa ngi jum maanaam fekkee witaraat nga da nga ànd ak imaam mu julli ba sëlmal witar nga ànd ak moom witar nga jëkk ci guddi gi naafila waat te witaraatoo boobaa mooy nga xadis bi nañu na witar di tëj seeni julli te mooy ij'alu aaxira salaati fi layli witra bu fekkee da nga ànd ak imaam nag mu safa nga safa mu witar nga witar
ñu dem ba ci guddi nga jógaat julliwaat ba nga julliwaat nga daal di bambaat witar bi boobaa ba tey mooy nga xadis bi wane ne laa witraani fii laylatin waahida mooy génn guddi kenn witar ñaari yoon te yii muxaalafatun lil awaamir la bële dafa am nahyu bu mu ne laa witraani fii laylatin waahida yow nga def ko lam tere woon ndax di witar nga ñaari yoon bii amru la te mooy ijaalu aaxir salaat fii layl witra na ngeen def witar mu seen tëj seen julli yow nga lànk defoo ko ndax witar daa dinaa fi waat kon nag dana xaw a kiimaane ndax al bayaan ila ma huwa aysar maanaam bayaanul aysar laa bëgg wax rek wala tariq ila ma huwa aysar tegtal la yoon woo xam ne da lay jëmee ci la gën a yomb ak leeral la lu gën a yomb dis jëlee atte kon daal li yàlla mooy bu ci waay def baax na insha allahu taala bu ci waay def rek baax na donte yéen sam lam jàngale moom tam gën a yomb ci nit ki mooy boo xasee ba ànd ak imam naafila bu naafila la moom lépp bu sabee te defal soo lépp boo fekkee dem tëri yàlla bindal na la tuyaa bay ku naafila guddi insha allah taala waaye fekkee nag yow yaa am sa ximamte ak sa xiir bëgg a dabuwaat li ñuy wax salaatu tahajjud mooy boo nelaw soo ko jógaat julliwaat boobaa moom la gën mooy kon nga xañ sa bopp yoon wee wala boog nga defe ko ni ma ko waxee te mooy bu imaam bi julli soo nga julli ko waaye buy sëlmal ci ràkk bi tey bul sëlmal na la salaamaaleykum yow nga jóg indi sa beneen ràkka mu doon ñaar ràkka ba tey bu imaam demee nga dem bu guddee boo jógee julliwaat boo nopp mën nga julli witar nga boobaa moom ànd nga imaam ba julli nga jeex julliwaat gi li nga bëgg a julli ci guddi gi def nga it ndigal yéen tamit mooy witar mu tëj say julli waaye nag bu dee ñun ngi nu mari loolu jàpp mu ne dañ ko nangu ndax ina ba joxe imaam li utuma bi imaam julli gu mu doon moom nga ànd ko imaam bu sëlmalee da nga daal di sëlmal wala taala ahmad bi sawab